ngir seetal seeni loxo jëfandiku leen gel main Valda. Valda Afrique moo leen di may Sud Nutrition. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi docteur Bintou Cheikh Seck maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Rosalie. chronique numéro 318 docteur tey dañuy waxtaanee lu aju ci wàllu consultation diététique waaye laataa ñoo xuus ci waxtaan bi ndax mën nga ñu xamal consultation diététique mooy lan. waaw consultation diététique consultation la boo xam ne comme ku doon dem rek ci diabétologue bi wala nga dem ci cardiologue bi consultation bu mel noonu la boo xamante ne ay waxtaan la. yoo xam ne ki koy jiite wala ki ñu koy seqal benn diététicienne la mais diététicienne yi mooy koo xam ne dañ koo tàggat moom xam-xamam dafa màcc ci ordonnance su lekkin bu sell et puis mooy ki nga xamante ne aussi ñi nga xam ne dañu am ay feebar yoo xam ne ci wàllu lekk la aajo kooku tam moom mooy fexe ba jël loolu en charge maanaam teg loolu bépp tegtal bu diététicienne bi joxe ci consultation diététique tegtal yooyu dafa sukkandiku ci ay données scientifiques yu leer a leer yoo xamante ne kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi ak ci dëkk bi ñoom ñoo daje ba wax ne ni lii moo gën ci wér yaramu doomu aadama loolu mooy consultation diététique. léegi docteur kan ma war a consulter diététicienne. loolu laaj bu am solo la Rosalie ndaxte sénégalais yu bari ñoom pour ñoom ay wàllu diététique daal loolu seen yoon nekku ci parce que te li gën a yéeme sax mooy ñu bari dañu defe ne sax loolu yu tubaab la ma nettali histoire bu ndaw rek am na sama benn patiente bu ñëw ne ma bi mu tàggoo patron ne ko dafa am consultation patron bi ne ko ah bon consultation lan mu ne ko consultation ci diététicienne patron bi dafa xaqataay ne ko yow doo bàyyi sa yu tubaab yi te loolu doy na waar. loolu doy na waar docteur ndax alimentation saine maanaam lekkin bu sell daanaka moo lal wér gu yaram quelle que soit culture wala origine nit ki. mais loolu lu wér la Rosalie et puis boo xalaatee ni ñi ëpp ci ñun xamuñu luy lekkin bu sell te bu ñu ci bëggee xam dara li ñuy faral di def mooy dem seeti ci internet bu boobaa ñu gis ay information yoo xam ne yu ci bari du dëgg wala information yoo xam ne lii dafay wax kii dafay wax lii kee wax safaan ba maanaam lu contradictoire nga xam ne dootoo xamante sax yow lan ngay gëm. donc pour dellu si ci la ma laajoon kan moo war a consulter man déjà dañuy ne fagaru moo gën faju donc ci wàllu fagaru puisque dañuy wax ne ngir dañu ne lekkin bu sell moo lal wér gu yaram moo tax suñu yaram di dox na mu war a doxee moo tax moo ñuy aar ci feebar donc ñëpp ñoo mën a war a dem seeti diététicien nag xool ndax ñoom seen lekkin boobu jaar na yoon muy xale muy adolescent mag muy ñi nga xamante ne ay magal nañu muy jigéen bu wérul wala jigéen boo xam ne mi ngi nàmpal ensuite képp ki nga xamante ne dem na ba am feebar boo xamante ne feebar bi dafa lalu ci wàllu lekk kooku tam war na consulter ji benn diététicien wala bañ a nekk fii di gëstul boppam mooy ñi nga xam ne dañoo am yaram am graisse ci seen yaram mu ëpp loolu mu war a wàññeeku ñi nga xam ne dañu am diabète ñi am cholestérol ñi am tension buy yéeg ñi nga xamante ne dañu am feebaru xol wala feebaru rognon ñu koy wax insuffisance rénale wala feebaru sax res ñi nga xamante ne loolu bari nañu torop dañu am ay problème digestif maanaam seen reesaayu ñam yi daal neexul ñu am ay colopathie fonctionnelle wala am ay gaz wala di faral di seere et puis aussi ñi nga xam ne dañuy am intolérance wala ay allergie alimentaire ba nga xam ne dañ leen war a won yoon bi na ñuy lekkee ñëpp ñi nga xam ne aussi dañuy am ay goutte di am ay problème articulaire ay am na ñu baree bari yoo xam ne sax mënuma ko lim fii yoo xam ne ay feebar la comme ni mu ko waxee yu aajo ci wàllu lekkin te bu boobaa diététicien moo mën a lijjanti loolu. léegi consultation diététique naka lay demee. consultation bi en fait c'est une série maanaam consultation yu bari la wala en tout cas dina ci am au moins juróom daal bii njëkk moom enquête la ñuy def c'est-à-dire dañuy jël nit ki laaj ko lu muy faral di lekk xool li mu dëkkee ndax am na jabar am na jëkkër am na doom kan mooy togg ci biir kër gi et loolu yëpp dañ koy saytu ñu saytu aussi moom ñu mesurer ko maanaam ñu xool poids wam ndax am na graisse ci biir bi ndax am na graisse feneen yooyu yëpp dañ koy saytu ba noppi waxtaan ak nit ki xam lan mooy objectif yi maanaam ñun lan lañu bëgg ci jëlee ci consultation yi mën na nekk koo xam ne dafa ñëw ne daan dama bëgg wàññeeku ñu ne ok yow li ñu fi bëgg jëlee donc mooy nga perte xëy na 10 kilos wala keneen koo xam ne dafa ñëw moom daal di faral di seere li objectif bi woon mooy seere bi bàyyi nit
ki di mën a dem di mën a dem gannaaw kër normalement. Alors ci consultation boobu aussi ci la ñuy jox nit ki ordonnance bi ne ko ki yow diw nii nga war a lekkee mais nag am na solo ñëpp ñuy déglu xam ne ni lekkin boobu du génn ci suñu aada maanaam du génn ci suñu culture ñu bari dañ jàpp ni suñu demee ci diététicienne dañ leen di jox yi régime boo xamante ne dañu war a toggal seen bopp togg à part affaire bi dafay cher wala am na sax yenn ñam yi duñu xam lan la wala duñ ko mën a jënd loolu du noonu. Ki nga xam ne mooy diététicienne moom bu la xasee ba xam yow li ngay faral di lekk moom dafay jël li ngay faral di lekk maanaam li waa kër gi di lekk mu adapté ko mu wax la noo koy soppee ba nga xamante ne dina méngoog lii wér-gu-yaram laaj. Et puis diététicienne bi day joxe tegtal yu bari boo xam ne mooy dimbali nit ki ba bu demee këram du sonn ci appliquer tegtal yi ñu ko jox. Alors bu loolu yëpp bu ñu paree ci boobu nag ci consultation boobu mu am nag li ñuy wax consultation de suivi maanaam dañuy topp nit ki diététicienne dafay topp nit ki en général weer bu jot mu dellu si ci diététicienne bi ñu seet nag kii tegtal yi ñu ko jox yëpp ndax mujj na koo mën a topp bu ko fekkee ni am na ay problème mu topp ko ñu jël problème yooyu benn par benn diététicienne mi jox ko ci ay tegtal ne ko lii nii nga koy régler nii ngay def ba kooku ñu jàpp ci suivi yi pour que kooku mën a changer ay habitude am parce que habitude moom changer ko dafa xaw a jafe. Léegi suivi bi ngay wax docteur ñaata diir lañ koy amal. Alors suivi yi dafay dem ba nit ki rek atteindre objectif am maanaam ba mu am la mu bëggoon ci consultation bi waxoon naa ki nga xamante ne dafa bëgg maigrir wala dafa bëgg wàññi yaramam kooku bu demee xëy na ba egg ci benn poids wala benn mensuration mën na ne ça y est egg nañu. Ba ma jàpp ni kii nag moom changé na soppi na ay habitude am ba faaw bu dee diabétique bi dañuy topp consultation yi ba kooku diabète am équilibré maanaam nga xamante ne suukaram bi nekk ci deret bi dootul yéegati ak noonu ñu jàppee ko noonu pour chaque cas rek di def ay suivi ba ñu atteindre les objectifs. waa docteur gannaaw li nga fi wax yépp kan lañu war a consulter ngir mën a am prise en charge diététique. Rosalie laajtewaat nga question bu am solo ndaxte suñu dëkk bi Sénégal am na nit ñu baree bari yoo xam ne duñu ay diététicien duñu ay nutritionniste mais dañuy dem di wax nañu loolu lañu. Te loolu baaxul parce que gis naa ay cas yu bari yoo xam ne dañu ay nit yu dem seeti ñoo xamante ne duñu ay diététicien mais loolu la ñuy mubboo ñu jox leen tegtal yu bon a bon wala sax jox leen tegtal yoo xamante ne am na lu mu wàññi ci seen wér-gu-yaram te malheureusement amul kenn fii benn structure boo xam ne mi ngi contrôler loolu. Am na ci ñooñu ñu ci bari dañuy tuddeel seen bopp coach en nutrition wala ay coach certifié en nutrition loolu yëpp pour gëmloo nit ñi que ñoom ay diplôme yu wóor lañu yore te yoruñu diplôme yooyu te waruñu joxe ay tegtal ci wàllu diététique parce que wàllu science la. ñooñu ñu bari ci ñoom dañuy joxe ay tegtal waaye tegtal yi dañuy ràcc jëmale seen kanam parce que dañuy jaay am na ay produits ay compléments alimentaires ñuy jaay nit ñi di ci yàq xaalis bu bari ak bu doon yàq xaalis rek mu baax mais dañ ciy indi aussi danger maanaam ci seen wér-gu-yaram ñooñu di nga xamante ne duñu nutritionniste ñooñu mën nañu wax ne ni vraiment li ñuy def dafay gàllankoor suñu profession mais aussi suñu métier mais aussi dafay gàllankoor le public dafay gàllankoor ñeen ñi di ñu déglu donc ku bëgg a am consultation diététique da ngay dem seeti benn diététicien nutritionniste ñooñu dafa am loi bu ëmb seen profession parce que dañu jàpp ni xam nañu ni ay experts lañu donc képp ku jóg ne damay seeti diététicien ne la wóor ma ne ki ngay seeti diplômé na laaj ko lan mooy formation am bu kenn rus a def loolu léegi nag fii Dakar au moins Dakar am na ay diététiciens ci hôpitaux yu bari dinaa ci wax hôpital principal sama collègue bu tudd Sadibou Dieng bu compétent ma nga fa Abbas Naomi ay diététiciens yu fa nekk notamment ñoom ñu ngi ci centre Marc Sankalé yi hôpital Grand Yoff boobu tam am na fa ay diététiciens yu fa nekk ak ay nutritionnistes bu leen hésiter boo leen demee ci structure yooyu xam ne xëy na yéen li ngeen am ci feebar soxla na ngeen gis ñooñu ngeen laajte ba gis leen et puis aussi bien sûr am na ay diététiciens yoo xamante ne bu diététicienne ci privé bi dañu nekk ñu installé en libéral boo leen defee ay recherche di ngeen am ñoo ciy gis mais damay koy waxaat rek na leen leer ne ni kii boo leen demee ci moom que ni li mu wax ne ni moom la vraiment. nga fàttali suñu page Facebook. mooy Sud Nutrition ñu leen di wax ngeen ñëw laaj ñu seen i laaj
suggéré ñu ay thèmes yu leen bëgg ñu waxtaanee te xam leen ni am na ay chroniques vidéo et audio ñu posté ci page bi. may gërëm Val d'Afrique di la jaajëfal docteur Bintou Cheikh Seck. jërëjëf Rosalie. ngir seetal seeni loxo jëfandiku leen gel main Valda Val d'Afrique moo leen doon may Sud Nutrition. Le gel main Valda, efficace sur 99% des microbes. Val d'Afrique vous offre Sud Nutrition. Bonjour chers auditeurs, docteur Bintou Cheikh Seck, bonjour. Bonjour Rosalie. Chronique numéro 318. Docteur, aujourd'hui nous parlons de tout ce qu'il faut savoir sur la consultation diététique. Mais d'abord, expliquez-nous ce qu'est une consultation diététique. La consultation diététique, c'est un entretien et même une série d'entretiens avec une diététicienne qui est une spécialiste de la prescription d'une alimentation saine et puis de la prise en charge des troubles liés à l'alimentation. Et tous ces conseils-là que les diététiciennes donnent sont des conseils nutritionnels qui sont basés sur des recommandations nationales et internationales en vigueur et qui sont fondées sur des résultats de recherche scientifiques. Qui doit consulter une diététicienne, docteur? Alors, Rosalie, cette question me tient beaucoup à cœur parce que beaucoup de Sénégalais ne se sentent pas du tout concernés par la diététique. Et pire encore, beaucoup pensent que c'est une préoccupation occidentale. Vous savez, une affaire de toubab, une affaire qui n'est pas africaine. Et pour la petite histoire, j'ai une de mes patientes qui est allée prévenir son patron qu'elle devait s'absenter du bureau. Et le patron lui a demandé pourquoi. Elle lui a répondu qu'elle allait en consultation diététique. Et bien, son patron a ri, mais rigolé. En lui disant mais yo toubab, c'est-à-dire que voilà, c'est une affaire de toubab alors que pas du tout. C'est tout de même étonnant parce qu'une alimentation saine est le fondement d'une bonne santé, quelle que soit sa culture ou ses origines. Exactement Rosalie, et en plus la plupart des gens ne savent pas comment manger sainement et quand ils s'intéressent à une alimentation saine, ils ont recours à Internet où ils tombent sur toutes sortes de fausses informations et d'informations contradictoires. Donc, pour revenir à votre question, qui doit consulter? Déjà, moi, je trouve que dans une démarche préventive, la consultation concerne tout le monde, puisqu'il faut savoir manger pour que le corps fonctionne normalement et pour prévenir la maladie. Donc, ça concerne tout le monde, les enfants, les adolescents, les adultes, les seniors, les femmes enceintes ou allaitantes. Et ensuite, la consultation est essentielle quand une personne souffre de troubles qui sont liés à l'alimentation, comme le surpoids, l'obésité, le diabète, le taux de cholestérol élevé dans le sang, l'hypertension artérielle, les maladies du cœur et du foie, l'insuffisance rénale, les troubles digestifs, il y en a beaucoup, que ce soit la colopathie fonctionnelle, l'excès de gaz, la constipation, mais aussi quand on souffre d'intolérance ou d'allergie alimentaire, de gouttes, et j'en passe. Franchement, toutes les personnes qui ont des troubles liés à l'alimentation devraient consulter une nutritionniste ou une diététicienne. Comment se déroule une consultation diététique? Alors, d'abord, il y a une première consultation et pendant cette consultation, la diététicienne ou le diététicien d'ailleurs, j'arrête pas de dire diététicienne parce que il y a plus de femmes dans notre profession que d'hommes, mais pendant la première consultation, il y a une enquête alimentaire qui est faite, une enquête aussi socio-culturelle. On va demander à la personne ce qu'elle a l'habitude de manger, ses habitudes de vie, et on va établir des objectifs de prise en charge. C'est-à-dire une personne qui vient pour mincir, on va voir ensemble combien de kilos cette personne voudrait perdre. Une personne qui veut se débarrasser de ses problèmes digestifs, ça va être un objectif qu'on va établir. Et puis il y a aussi une évaluation anthropométrique, c'est-à-dire on va mesurer cette personne, on va la peser pour déterminer les proportions de son corps. Pendant cette première consultation d'ailleurs, on va donner à la personne un programme alimentaire qui est personnalisé selon les objectifs, mais aussi selon sa culture culinaire. Et ça, Rosalie, c'est très important parce que on ne prescrit pas de régime spécial ou cher qui n'est pas adapté à notre culture, à la disponibilité des aliments chez nous au Sénégal. On adapte, quelle que soit la prescription alimentaire, on adapte ce qu'on conseille à la cuisine familiale. Mais aussi, on va adapter la prescription aux habitudes de vie de la personne. Est-ce qu'elle vit en famille? Elle pratique quel genre de profession? Ou est-ce que c'est une personne qui voyage beaucoup? Ainsi de suite. Et on donne toutes sortes de conseils pratiques pour que la personne puisse implémenter les changements
qu'on lui conseille par rapport à son alimentation. Et après tout ça, il y a des consultations de suivi qui sont en général mensuelles et aussi indispensables parce que ça permet d'évaluer les progrès de la personne, du patient, et puis de changer, de faire les changements qui sont nécessaires. Et ensuite, il faut savoir que les changements d'habitudes alimentaires sont quand même assez difficiles et que pour que ce changement puisse s'opérer en permanence, de façon durable, eh bien, il faut ce coaching-là qui permet de gérer les problèmes au fur et à mesure. Voilà. Concernant le suivi docteur, il dure combien de temps? Justement, alors c'est jusqu'à l'atteinte des objectifs. Par exemple, j'ai donné le cas de la perte de poids, c'est jusqu'à ce que le patient atteigne la corpulence qu'il désire, ou par exemple dans le cas du diabète, jusqu'à ce que le diabète soit équilibré, c'est-à-dire que le taux de sucre soit maintenant équilibré, que je sache aussi que le patient a complètement changé ses habitudes et que maintenant cette personne est autonome, peut manger de façon indépendante de mes consultations, tout seul ou toute seule peut manger équilibré. Alors, qui est-ce qu'on doit consulter pour une prise en charge diététique? Alors là, Rosalie, vous posez encore une question qui est extrêmement importante parce qu'il y a malheureusement beaucoup de personnes au Sénégal qui se font passer pour les diététiciens et qui donnent de très mauvais conseils et même des conseils dangereux à des personnes et en toute impunité, c'est-à-dire qu'il n'y a aucun contrôle de cette profession malheureusement. Ces gens-là se font souvent appeler coach en nutrition et même des coachs en nutrition certifiés et tout ça c'est pour ajouter de la crédibilité alors que beaucoup d'entre eux en fait, n'ont aucune qualification pour donner des conseils diététiques. Beaucoup d'entre eux se font d'ailleurs beaucoup d'argent à travers la vente de produits soi-disant diététiques ou de compléments alimentaires. Je pense que ces gens-là desservent non seulement la profession, mais aussi le public. Ce qu'il faut, pour revenir à votre question, qui consulter? Il faut consulter des diététiciens, des nutritionnistes, et par leurs conséquences et leur statut d'expert, ces diététiciens sont reconnus aux yeux de la loi. Donc, il faut s'assurer que la personne que vous allez consulter est bien diplômée. N'hésitez pas à lui poser des questions sur sa formation. Et d'ailleurs, il y a des diététiciens dans les structures de santé au Sénégal. Par exemple, dans plusieurs hôpitaux de Dakar, il y a des diététiciens. Il faut demander à les voir. À l'hôpital principal, il y a mon collègue qui est très bien, Monsieur Sadibou Dia. Il y en a à Basse-Nord, notamment dans le centre Marc Sankalé. Il y en a à l'hôpital de Grand Yoff. Et puis, bien sûr, il y a plusieurs diététiciens dans le privé qui sont installés en libéral, mais toujours vérifier leur qualification. La page Facebook, c'est Sud Nutrition. Venez nous poser des questions, nous suggérer les thèmes et sachez qu'il y a des chroniques vidéo et audio qui sont postées sur la page. Merci à Val d'Afrique et à vous, Dr Bintou Chersek. Merci Rosalie. Le gel main Valda, efficace sur 99% des microbes. Val d'Afrique vous a offert Sud Nutrition.